leen ziar bëggoon ñëw fàttali ak yéen lu gàtt ci bis bi ñu jëm muy le vendredi 17 novembre 2023 ci enjeu yi nga xam ne ñoo nekk ci audience yi am ci cour de justice bu CEDEAO ak cour suprême nga xam ne li ñuy statuer li ci ëpp solo nag mooy candidature président Ousmane Sonko à l'élection présidentielle du 25 février 2024 bis bu am solo la ci taarixu Sénégal ndax bis boobu ci la Sénégal di jaaree baax ba faw wala mu jaaree fa chaviré maanaam gaal gi suuf ba faw ndax nag li ci jiitu mooy ñun ñëpp xam nañu ne candidat yi nga xam ne ay candidat à la candidature nañ ci élection yi ñu jëm ñoom ñëpp jot nañ ay fiche de parrainage te boobu ba léegi benn nit moo jotul fiche de parrainage muy président Ousmane Sonko ma leen di fàttali ne nag ñetti